ala nabiyina muhammadin wa ala alihi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw réaction bi ñuy njëkk a def ñu ngi ko jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew bàyyi ko fu ne ci Sénégal ñu seetlu ne itam mag ñaa ngi ci biir ndaw ñaa ngi ci biir ñu seetluwaat yoonu ñaareel ne ñi yëngatu ci wàllu mouvement islamique ñu ngi ci biir waa tarixa yaa ngi ci biir xeetu mbooloo mu mel nii bu ñu ko gisee dañuy sant suñ borom bu baax. moo tax suñ première réaction mooy sante suñ borom subhanahu wa taala ànd bi nga xam ne mbootaayu ànd sàmm jikko yi ànd nañ ko te su ma yeboo ne Sénégal yi yëpp ànd ci ak ñoom di jërëjëfal nag ndaw ñi ci anamuk jagleel ndax li nu seetlu keroog journée le 20 ak journée bii boo xoolee kawar yu ñuul yi ñoo gën a bëri sama classe gi daanaka dañ leen di compte ko defee loolu saa yoo ko gisee ci xeet aw askan xamal ne askan woowu incha allahu am na avenir ndax ndaw mooy ëllëg kon suñu première réaction loolu la sant suñu borom bu baax ci yëg bi nga xam ne ñu ngi koy yëgante ci suñu biir ñun jullit ñi di ñaan nag yal na jëm kanam. mbooloo mi man jàpp naa ne am na effet ci laaj bi nga xam ne mu ngi bëgg a ñëw bu ko defee jërë ngeen jëf yu àndagul ak wàcc ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala jéego yi ngeen ñëwee yan la ko yàlla yëkkatee seen i mbir yëkkatee ko seen i maqaama fajee ko lépp luy jàngoro waaye fajee ko lépp luy aajo jërë ngeen jëf yu àndagul ak wàcc. jërëjëf imam mu mel ni leer na waaye ñun depuis bi nga xam ne déggoon nañ ni jox nañ la convocation ñëpp dañoo amoon njàqare léegi ñu ñëw ba tey kat ñu ne ñu yéen kat toppeetuñ leen dara maanaam wàllum xëy na témoignage rek lañ leen soxla woon bu leen neexee ñëw bu leen neexee bañ a ñëw imaam naka ngay jàngatee loolu ndax loolu amaana nekkuloon xëy na manipulation wala naxaate wala lenn loo xam ne ni xëy na pour tax freiner xëy na seen liggéey bi nga xam ne moom ngeen nekk. waaw xam naa jamtalu yooyu nga wax duñ ko mën a dàq ndax ñi yor liggéey bi ci wàllu justice ay professionnel lañ nekkuñu ñoo xam ne ay nit yi falaa lañ ci métier bi ko defee kon ñu toll noonu bu ñu demee ba convoqué aw nit ci baatu convocation bi ñu war a àttewaat man aw ma sikki sàkka ne loola nga xam ne ñun moom lañ ca déggee woon yéen ñëpp ngeen àndoon ci ak ñun déggee ko noonu loola mënoon na nekk cosaan ba nit ki boo ko soxlaa comme témoin mën nga koo bind ci anamuk ne ko dama la soxla ci témoin bind moo xam ne bu ko borom liiree du jar mobilisation bu rëy bii nga xam ne tey boo fi am suñ doon rek Aliou Ndao kat dañ koo soxla comme témoin yaakaar naa xëy bii nga xam ne tey yàq nañ ko waaye nag yàquñ ko ndax xëy bu am ngëneel la xëyu jihaad la fi sabilillah xëy la boo xam ne it yaakaar naa ne am na lum jàngalaat askan wi bu fekkee ne dafa am lu ñu doon seet yaakaar naa gis nañ ko ci bëgganteeg doomu aadama yi jàppanteeg doomu aadama yi waroon naa gën a mën a leer li jëm fi fekk jërë ngeen jëf. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. benn laaj rek laa bëggoon ñu leer. ndax gis nañ ne fësal nga. sa bopp ci xeex bi nga xamante ne moom la mbootaay bi ëmb. ànd sàmm jikko yi. tey xeex borom ñaari tur yi ci même réew. fësal nga si sa bopp bu baax. ma doon laaj rek ndax du loolu moom moo tax amoo njort ne loolu moom moo tax tey ñu woowaat la. waaw loolu moom mën na nekk sabab ndax lu nu wax la ci ay barab yu bëree bëri doon man keroog ba ma njëkkee def déclaration dama ne convocation bii de yaakaar naa ñu bëri koy seetlu buñ ko jox benn gëdd ndax dañuy bañ jox ko benn gëdd bi mu yàqal ñu suñu journée le 20 nañ jël suñu yitte yëpp def ko ci journée le 20 bi mu am réussite muy rassemblement bu mag boobu convocation bi rek mënoon na nekk sabab ci loo xam ne day avorter le 20 boobu waaye heureusement ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp ànd sàmm jikko yi compréhension bu ñu am ci liggéey bi ak itam xam gu ñu xam lu bëree li ci li nga xam ne moo seq liggéey bi moo tax ñu ne nañ ne kupp fële convocation bi ba régler le 20 ba pare suñ paree door a régler le 28
liggéey ba nag mu ngi ñuy xaar ci kanam moom bu fekkente ne yaakaaroon nañ ne lii moo koy gàllankoor wala mu avorté ko muy convocation bi li ci kanam raw li bët incha allah. déglu nañu itam say avocat ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay layoon ñoom leen fetal déglu nañu say avocat léegi waaw dañ ne point de presse bi ñu yemale ko foofu ndax ñoom amuñu digal ci defee fii point de presse bi jotewuñ ko ci direction bi jërë ngeen jëf jërëjëf Alioune. jërë ngeen jëf